حاجة دوبس ال ليس مكفي هلا نقوم جايين كل ما بوي لانو اخي وسكنا بجيبين فيس دل اك اي بروبليم سير لا لا نبي خول ني ريك دون ويو مي بوي سما كوزين بو مول دون واخ سما كو فيخون نابو بو تامون ني بروبليم واو مي ليك دا فا ديم كوزين كوزين دا فا ديم وخو سما ياي كومون سا سما ياي ووما تليفون بوي امول لوم واخول واخنا لو ني با فورس سا ني بوي بي دا نيو سي غالب Ah oui, pourquoi pas? Boy, alors légui mom day ñew ci galé bi lan moy problème bi lan la? Mais xam nga nam dama ko bëgg. Té mu ñol luma lu né, té man ak mom dañoo yagg. Boy, ben affaire la bëgg nga xam ko. Nabu doful jinné japp ko. Té ñom ak lu man di xew duñu liggéey ba heure fi ba heure bi ni ñukoy bayyi diko bazarder muy rër di naxsay. Non non. Ak lu man di xew day assumer. Doful jinna japp ko dula ma sa won ginaaw da boy bul faté yow yaay kilifa sa keur fofu ben bat mo fa nek te yow ya ko yor gis nga nabu ni nga nekké kilifa am sa yaay non la nekké sa kilifa lim la wax dang ko wara def dafa wara ñew ci galé bi xana xoloma sama frère bi bim ñewé ci galé bi isa num def tangal na tangal mané ko hé day tok nako muñ mënuko mom mu génn ci biti num duñu djé dafa assumé top jëlal say responsabilité ba mu mat seuk doful jëna japp ko lan la xana du yow ya doon wax naan yow jigen dula jital légui man nan lay def nan ngay def da ngay jël say responsabilité nga assumé nga bayiko mu ñew ci kër gi mu dëkk jëlal say responsabilité ba mu mat mais boy en tout cas lool mom dina compliqué xam nga lool du yomb du yomb yow ya gëna xamna du yomb mom ñun ñëpp xam nañ ko mais nak assumé lek amul leneen et puis ça tourne la passe ñu nekk ci leneen da nga genn ci yoyu projet yi doon waxtaan alors fo ci tollu no lool mom du mënu doon tay quoi xana benen yoon way do ñu tracer ko légui ni doon tay c'est un problème yi ma nekk ni mom ëpp l'importance quoi ni rek mais bon grave ba na mais kon war nga mëna tok kon ci kanam tuuti après ñu chain wala bo non ba ma ñu daw rek ay dug ni waaw ah boy mënon nga tok de ba ma dem rek ah wa ba baxna en tout cas bayil xel ci li ma la wax bu baaxa ba ñu ma dem suñé ok saw way saay ba ma lay dem fi rek amul problème ñu ko buux la rek ñu ma dem acha acha merci acha rafet na après ñu déggo hein merci boy dal comme ni rek duma na sarax way yow cheikh yow cheikh yow ni nga nekké ñu bayila ci do ci jogé hein yow dal da nga bëw légui na da nga tabax di def loolu neex hein ñiato ñu lay wo nan lan ki dafa wara jang ci hein da mëno di leen gi cyan gi da waxi ñew hein bu ñu waxe ngay fay ni o ya soof yow lan la ak lan nga hein way wourama lepp du yow nak sa poupée bi rek la papa yi mo xat poupée nak dama ngru ma tay papa su lu dara mo ma ci ki sama soxna la fut la la wax sama neew ci luma neex la yene wax ndax yow lu la neex ngay def hein bu balel ñu ngi toll ngi cyand gi di la wo nan lan dafa wara jang ci dafa wara jang ci nga xaar ba kaj hein wi ma li ma bëgg la wax nga def ko est ce yaan may dégg bu ñu ñaar ñet dégg nak do bëgg ngeen ranger lako aménager négam ñu tok jaru comme mi roba ma papa li wax dëgg na mais man bañu mako parce que gis nga bama joggé santé sax yagul té kër gi fi amna négg yo xamné paré gul
mané won no meñal touti su paré mo amul problème mu dëgg ci gis nga bagage ci amna yo xamné indé gumako kër gi fi ni salle mo fi nek ak sama nek ak nek bëlé nga xamné paré gul mais lé no may touti su paré mo ci lay matal dool ko ci nek bi cheikh yow luy déggé dëkk ni défar muy ñaw toop muy dox ngeen ni défar yaa may dégg mané aménager lañ ko nek bi mu dëkk la la wax mu ne fa ci jamm nak tok fi ci jamm ngeen may ko jamm sino man ak yendu nek ci jamm ha deng nga ba wima na nga tok fi lu ngi fi xur rek wo ba telephone ni ngi fi ñewé la fi ñewaté te bo ba nak du ci yadd de ya nga may deg limay li jindi bis bu soté billahi da ngeen xamni lepp deugul ba mu soté ak jamm rek bama do xamna jox la pass soxlo nga sa pass bëgguma ni ma def ba ñew dina ko def ba déru lima bëgg la wax nga def ko est ce que yamay dégg ha na bu jugal nga rang defal ko nek gënal ko bagage bu nek rangé ko fofu topato man ka da nga djum nek ba amul dara wéñ ya fa né ak ay dëkk dëggitu fonéte mo fa né bu jugal ko yobul sa bop sam ya par ya par ko jam ni ko amul ko djé xaar ma jug dem defal la neeb may matériel mo indi dugul la ko fofu nga nek fofu den merci ah merci merci monsieur ma ñu mo ray sa gam wow quel décor mais li namon na ko ne hein cheikh mën nga ton de bismillah ne aja bismillah wow ah décor bi re namon na ko trop de vraiment hein déjà bay ton Mera ma ko ni mi ngi ci yow ciéb rek lay def ciéb lay def waw waw may len ton na ci dina isa mo me jangal en tout cas li mom raron na fi lol na mon nako trop li mi dal yi ma seugna tout al ni ma xirbe ni sax la ilaha illallah wa day mo xamna ne taw rek lay def waw lol kay leer na gis na ko feñ na may ci dina isa mo me jangal mo may won yon bi Waay sa bañ. Dama na di ndek. E waay. Bañ. Merci. Iso? Merci sur la. Tay, añ len nek fi di am len lu genn di lijeenti quoi. Amé tam jorob len. Isa de añul yow. Isa tamit may jek jek di melni di sour ni. Tay, mom la rek. Ké bi ken mo way tim nan da. Man bu ma souron sax damay xif. Wa nek ra. Ñu da jiris kanam ni ak mon message ba dug demam lu xew mo sa wuy ma tourner la passe nek len ci yoy nan nan agn baye yoy non man dama xif actuellement ni nek man nek ma ci mana ko tomi na ba sama pour la bañu la toroxal nak mo tax mo bayila ci bir mais ni nga wax mo darul yonde te li bëgguma ko ci yow yow cheikh yaw nga yaqal sa papa limu def tek nako ci yow responsable ton ni mom kilifa gu day ni mom mu ñëw fi ci bir kër gi dañu attaquer may bu may yuuxu tek ci na ma ay poupée wax fi lu ko neex mais lan la bëgg nga xam ko ki kilifa la te mo ñu bokk njaboté hein mais nga mu li am amna paré mënu ma ci dara gis nga cheikh duma nangu kenn ku ma manquer de respect yaa may dégg parce que dama ko jox ba ma seuk na ma ko délo xam la bëgg nga am li am amna ba paré lér rek moy mëna nek nga ba soxol nga accepté ko han bala lén na gël ci fekk lo bëgg fofu lan mu ma ci fekk
Hein? Gis nga fi faté xaju fi Cheikh Demb metti won na lool man ma fi nekkon daj la lu nek muñal na lu nek pokus bu ne dem nañ fa né bu ne luyé nañ ko fi ni bir Dakar ah tay dafa neex nga tabax sa keur ba mu ne mut nga ñew fi nan ma ay diet la amna yo xam dum ko accepté dé té bayil xel nak Demb metti won na trop té wol ma ngi sa wet ba ni ma tollu ni ya ngi may dé bay xel li ma wax bay nono rek ye man bagage fim toni dama koy delo de donte frena ci xaliss sax waye bayima delo ko rek xaliss bi day dara man mako meuna am munuma am di waye jank na la xamal dara de waye fat nga lokate ki man de bitigam bi buma fa duggé dama tit dama tuddu yalla yi xetu cristal man cristal yo doxuma ba gis ni takko ay debo dona de chambre nak semis de nuit mom dama don yuux xam nga man dama eppal waye nak kay ma xamala jank gis na ci burous bo xamne même suma ko dédélo bobu mom duma ko dédélo dama la koy may tax ma bëkk ko dédélo lolou xolal du waxu téléphone xam nga nan ngay def da ngay bayyi ba am sa temps nga ñew ci kër gi ñu racc ma tégal la ataya waxtaanal la lu graw ñu expliquer la nak du début à la fin yow bëggal rek yow mo néna suba dina ma bolé ak livreuram bu ñëwé jël ci ko mais chemise de nuit bu rouge bi mom dama ko fi bayyi pour yow bob mom il faut ma djéntal lako defal lako surprise ndax yaama bolé ak mom é xolal suma la topé nak xolal fi ba fajar duñu coupé ma ng lay bayyi à demain bonne nuit allez bisou bye ciao merci ki da xal na ma aduna lay wé wa bébé lan motax nga bëgg délo sa bagage yi ban tour la dégg ni bébé bébé kay ana sa issa de la rire yo kagn nga ma gëjë wax bébé oui ma lu passé passé na ange bi ci goudi la nek taluñu xulo taluma xex yoy non oui ma kagn ngay xulo kon bëcëk bëcëk ga waral goudi oui ma xulo bi na yam ci biti waye pa ci bir yow tamit nak du bay ci yi ngay def xulo bi bokay def do ko def ci biti kasse xulo fepp la da ngay def ci biti def ci xolal ciow baxul ciow goudi nak mo ci rawati xamone day ray goor da nak xana man ñaan nga yalla ma am ma guddu fan lool ñu am jabot legi ciow beccuk lu mi def ci jigen oui ma da ngay ciow man est ce que sourale nga lool waccel sa cadeau gi da wara noy noy oui ma ku nekk ak yow du noyal xolal bay yépp mu sedd sa sedd sedd bi boko defone fe sank ciow li du ex fi lool mu ñu nekk yow war nga ma comprendre nak tax ma lay comprendre da ma wara comprendre man do ma comprendre oui ma bay yoyu yépp mu sedd guddi gi la nak té nak bagage yi bu ko délo du bax yi bagage mom dama koy délo ngui ma bu def lolu lan nga bëgg wax ma ko lo bëgg yi ma bëgg ak bari moy la dafa bari waxal banka say baram may wax ñëkkel ñaar nak ñaar banka ndol ñaar ma banka ndol ci dég rama dañu talal genn kër gi ci bi ci té mu tuddi appartement ba studio eh benen bi moy nga changer ma eh nopil yow yaangi bëgg ëppël di Ana yow nga bëgg mala yëw nekk ci jamm da no wara nekk ci jamm mais si dé ak rama nga bayi leen ci biir kër gi oui ma yaay choisir ah ok da nga fokk né man ci goor ñi nga xamanteni bu leen seen jabar yi téyé ci lal bi rek ñu daal di délo avance direct la jamais eh xamala la bëgg nga xam ko gis nga si dé ak rama duñu genn kër gi benn yoon xolal bu la nexé sax waxuma la say bagage nga maye ko maye walel sa yéré ya xam lo defut ci yaw la xétu bagage bu baax ko bëgg lima bëgg nak bay xolal yaw la rek wétal ak salal bobu man sax ci biti la fana may dem ci sal ba nga xam kon do zonzé ko ki yu ngi teub di dal jigen jarna li bu lo ko rama jalalé jëlal xaar ma ñu tedd man woowuma kenn dama don saaf rek nak tedd ba suba man kenn duma solo sama lal bi yaatu may nelaw di beurngu ba fajar ay ma teddé ak mom bidanti mu may wéx ba fajar ak ndolaay yirem yu wéx yi mu melne pendaxu mew sam ki rek la yeppé man ki rek ma soof merna nak ki ken baxul nak li bari setan mo xam mo may xass kenn du ko fekk am ñu tudduma